naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm Abdou Aziz Diop nee na audio bi nga xam ne moo ngi def buzz instant bii nii fuuti na ñëpp jot nañ si nee na loolu noonu bettu ko gars yi audio yaa ngi commencé génn ndànk-ndànk nañ leen dem déglu ji li nga xam ne Abdou Aziz Diop wax na ko après ñëwaat léegi-léegi ngeen xam ne APR ak Benno Bokk Yaakaar seen problème commencé na ñëpp xam nañ loolu noonu seen problème commencé na ku nekk moo ngi xëcc jëmale ci côté xam nañ ne Macky Sall bàyyi na mais ñoom ponkal yi nekk si biir dañu bëgg a nekk candidat problème bi nag foofu lay nekkee ku nekk du nangu bàyyi moromam mu nekk candidat ñoom ay ku nekk leader la quoi moo tax ñoom déggawuñ seen biir ku nekk moo ngi xëcc jëmale ci côté gars yi ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Diop après ñëwaat léegi-léegi ngeen xam bu baax a baax lan la wax gars yi nee na lii nii bettu ko audio bi fi mu ko defee moom yaakaaram moo nekkoon audio bi foofu lay yem quoi mais fuite na bu Sénégalais yëpp jot nañ ci audio bi gars yi ñu dem déglu ji ko après ñëwaat léegi-léegi ngeen dégg bu baax a baax lan la wax ñu dem. te li may ragal du que ni ñu arrêté le leader du parti Pastef ndax buñ ko arrêté respecté droit am dugal ko kaso nun population bu Sénégal bi nga xamee ni dañoo gëm projet bi def ci adhésion totale danañu ko fa génne comme nañ ko fa génnee woon bañ ko yóbboo section de recherche ca Colobane waaye la may ragal mooy lee xewoon ca Badaloo te danaa ko jéebaane mooy ñu ne dañ ko doon arrêté muy résister mu doon ñu nangam wala la xewoon ca Bousso ca Touba wallahi ñii ñu éliminé physiquement ndax Macky Sall ci boppam ennemi la jàppee Ousmane Sonko te jàpp naa ne Ousmane Sonko jàppee wu ko ennemi adversaire la ko jàppee mais nee na ko réew mi doo ko jiite yàlla dammir jamia man araadu durrana qabla wusulin ilayna waqina yàlla maa ngi taxaw ci wetu barsàq gi féete soowu kër Mbari di la ñaan ni wa bi kitaabati saxir li jamii man lam yuhibbuni fa innaka samii ñi bëgg a faagaagal sëñ Ousmane Sonko physiquement ndax jéem nañ koo posone jàllul muy tentative d'assassinat brisé nañu voiture am toj nañu otoom ca Mbàkke yii yëpp yàlla musal na ko waaye tiire bal ci kawam moo leen dese te maa ngi koy tiit te dama koy wax lu ma ci fekk baax ku naanal xaq mahma kallafakumul amru waxi sëñ Tuubaa la fa kullu ma fihi ridallahi jara fala taxaf fihi malamatal wara musuñoo bëgg réewum Sénégal ab sëriñ jiite ko te Ousmane Sonko contournement la ndax moom sëriñ la jàng na alquran te mi ngi koy jëfe parcours am ak discours am bu doon mënoon na koo takkal ca fukki at ak ñeent wala juróom yam def impôt boobaa fekk na ko ci kaso bi waaye foofa kii dafa seet wecc nekk nit ku intègre nekk nit ku digne nekk nit ku engagé wu et investi mooy am na xarañ am na njàmbaarte juum na am na jom am na fulla te yooyu yëpp gisuma ko ci Macky Sall doomi jàmbur ji comme ne ngeen yéen a jiite yéen rumeur yi Pape Alé wax na ko nee na yéen pulaar yi yéen a jiite te loolu gëm ko ndax man ay pulaar a ma wër fii ci kër Mbari ñëwoon nga fi laaj naa leen ñu ni ñun loolu gëmuñu ko waa Casamance kay ñoo war a xewle ndax Senghor côté soowu boobu la nekkoon gannaaw gi wàllu ba aaye nañ côté Njàmbur gi nord bi aaye nañu ki dëkk Fatick te tële aaye na loolu mooy côté bi te des côté Kaolack ba kon côté sud bi ñoom la yàlla bëgg ñu aaye yàlla na ko yàlla def mu nekk julli juróom muy 5e président bu réew mi ñi ko bëgg a faagaagal yàlla na leen yàlla faat ñoom ñëpp bala ñoo àgg ca kawam dammir barke hijaabu daarayni barke sidduqum barke rabbi maa yasrahul azana qad faja dammir jamia man araadu durra sëñ Ousmane Sonko qabla wusulihim ilayhi waqihi loolu li muy tekki mooy ñi ko bëgg a faagaagal defal ma leen ay morsa damm téer ma leen ñoom ñëpp képp koo xamee ngi nangu na Moussa Fall mi nga xamee ni ñu bari jàpp nañ ne ab mujrim la man maa ko wax am na ñu naan sama xarit la man faale wu ma loolu waaye boo ñu bokk deret nga di xaritam waaye ñi ko bëgg a faagaagal ñëpp yal na leen yàlla dammute ay morsa bala ñoo àgg ca moom te mu aar ko yal na yàlla ci hijaabu daaray ni waaye ci baytu woowu ci nuuru daaray ni maa ngi ci mbir barsàq ji ci kër Mbari di wax ak yéen su ngeen ma bëggoon a arrêté fii rek ngeen di ñëw mooy woo bi kitaabatiya saxir lii jamii man lam yuhibbuni fa innaka sami ñi ko bañ ñëpp yàlla notal ma ñooñu notal ma ñi nga xamee ni baytu yi jàng naa ko sëñ Ousmane Sonko woo bi kitaabatiya saxir lii jamii man lam yuhibbuni fa innaka sami na ma ko sëñ Xabaan Diop mi nga xamee ni mooy sama technicien privé te nee na bu ñu ma tudd turam
ak sëñ Soy bu nañ ci def li ci war def ci sama photo ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi ci plateforme yi ak yëpp on m'a informé te fi ma jëlee ëpp na benn sur que ni l'arrestation du leader du parti Pastef est imminente bëgg nañ koo def sax ci weekend bi mooy soit ci samedi ji wala dimanche ji am na ñu tudd lool am na nag ñun ni ci biir sax bañ nañu ci samay information ni loolu bëgguñu koo exécuter waaye Moussa Fall ku nangul Macky Sall yàgg ku nangul Macky Sall la ministre de l'intérieur ku nangul Macky Sall ki yore justice entre guillemets ku nangul Macky Sall la Cour suprême conseil constitutionnel ak àttekat yooyu yépp nga xamee ni lu leen Macky Sall digal la ñuy def ñoo bokk ci complot d'état boobu kon lii na leer sénégalais yépp dama bëgg ñu tasaareel ma ko ci réseaux sociaux yi ci plateforme yi ci sëriñ yi ndax am na ku nekk ci kër sëñ ba turam tàmbalee M maa ngi jéggu lu ñuy tëdd fii ci barsàq ñi wallahi di Sénégal resté ci buumum jaam te Macky Sall ci la bokk ak ñi ci ànd ak moom ñëpp ñoo ñëpp maa ngi ñaan yàlla mu faagaagal leen buñ naree faagaagal sëñ Ousmane Sonko condition bi mooy loolu fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum opération gatsa gatsa ñu naan lu mu ci alxuraan xëy na gatsa gatsa dafa ceddoo waaye gatsa gatsa mooy waaw jaajëf gars yi fekkee naa leen bu baax a baax di leen wax ne fekkee gan nga ci chaîne bi nag aboneel nga like vidéo bi ndax loolu mooy yokku chaîne bi doole gis naa nag ni ngeen di abonné ci chaîne bi ak ni ngeen di seetaanee vidéo bi mais gars yi déglu ngeen audio bu pare kii nii conseil la woon ci Macky Sall ministre la woon tey jii nii rek invité nañ ko fële ci RFM gars yi est-ce que xam ngeen li nekk di xew biir APR instant bii nii gars yi dañu yaakaar ne waa Pastef rek ñoo amul jàmm quoi dëgg la nag ñoom la Macky Sall bëgg a xañ jàmm ñu leen di jàpp di tëj di leen toroxal di leen teg lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko tegee si seen kaw day métti quoi ñoom instant bii nii loolu lañ jàpp mais du waa Pastef kese am problème. APR seen biir ku nekk nag mooy xëcc di jëmale ci côté xam nga foofu dafa bëri ay leader quoi te man li ma jàpp mooy Macky Sall candidat bi nga xam ne moom la nar a teg du bokk APR du bokk Benno man dama jàpp ne moom buy jël candidat am or Benno la koy jëlee indi ko samp ko ndax ñoom seen biir ku nekk bëggul jàppale sa morom ñoom seen last candidat mooy Macky Sall Macky Sall bu nee demul ñoom problème day am seen biir quoi ñii ñoo ngi naan Amadou Ba ñii naan Aly Ngouille Ndiaye ñii naan Boun Abdallah mais gars yi seen xel na dal bu baax a baax ñaanal leen Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi bu si bokkee buñ commencé tey jii nii balaa 5 heures Ousmane Sonko jël na lépp gañ na lépp loolu dafa leer quoi moo tax seen biir ñoo ngi xalaat instant bii nii kan lañ war a teg muy seen candidat yéen ñi seetaan vidéo bi seen xalaat ñoom waa Benno kan moo war a doon seen candidat ngeen jàpp kan lañ war a teg comme candidat ñoom kenn xamu leen ñu ngi ci xam bëriwuñu à part Macky Sall ñoom buñ fi tegoon kenn kan lañ fi war a teg koo xam ne war na wutu Macky Sall ñoom fi ñu waroon a liggéeyee lañ raté foofu lañ doon fooyee quoi fi ñu waroon nekk di liggéey foofu dañ daan foo quoi yaakaar ne affaire yi du jeex quoi ñoom dañu waroon liggéey avant Macky Sall di bàyyi dañu waroon di nekk di liggéey si loolu noonu pour askan bi xam leen ñu xam ne nag gars yi ñoo ngi liggéey quoi ñii ñoo ngi liggéey mais defuñ ko ba léegi nii c'est trop tard quoi c'est trop tard instant bii nii si diggante bi nga xam ne moo des ci élection yi mënoo fii def loo xam ne Sénégal yi dañ lay xam dañ lay nangul sa liggéey fii liggéey xejatu fi quoi 7 mois moo des ci élection yi liggéey xejatu fii dafa wuti nag ak koo xam ne mu ngi liggéey ay at ku ci mel ni Ousmane Sonko mu ngi liggéey ay at nga ñëw rek benn jour bëgg ko yaaxal liggéeyam yépp ak koo xam ne tey jii nii élection bi des 7 mois nga ne da ngay bëgg a liggéey quoi pour askan wi wóolu la fal la man foofu noonu ban candidat moo fa war a jóge gars yi moo tax coow li ak xuloo bi dana bëri foofu torop dana fa bëri force mënul ñàkk foog mu am Macky Sall mooy seen yaakaar mooy last candidat foofu noonu te nee na bokkul dana ma yëm de fan la ñuy jëlee candidat dana ma yëm torop ndax li nga xam ne ñoo ngi ko bëggoon voté fële démb ak ca assemblée député yi nanguwuñ ko député PDS yi bañ nañ ko taxaw bañ nañ ko Yewwi bañ nañ ko kon ça veut dire que article 87 bi nga xam ne moom lañ bëggoon modifier foofu noonu du jàll loolu noonu la demee quoi mais bu jàlloon buñ fexe ba Khalifa Sall nekk candidat ak ki nga xam ne mooy Karim Wade man gëm naa ne Macky Sall ñoom ñaar ñooñu dana ci tànn kenn koo xam ne da koy samp
man loolu laa jàpp man sama analyse bopp quoi man loolu laa jàpp man waxuma nag ni kenn loolu la wax waxuma Macky loolu la wax waxuma keneen loolu la wax man sama analyse bopp loolu laa jàpp quoi Macky Sall ci ñaar ñooñu la bëggoon tànn benn candidat boo xam ne moom lay teg mais pas waa APR yi nii nga xam ne ñoom du ñu ay liggéeykat Macky Sall xam na leen bu baax a baax ñoom wax rek lañ fi nekkee mais du ñu ay liggéeykat loolu ñëpp xam nañ ko jaajëf gars yi vidéo foofu lañ koy yemale ba ci beneen vidéo bëgg naa leen